amatul 2 heures dama daya sa kanja keccax gerte tuufe namme acake brochette pizza sebo beton amatul ndax weeru koor waa semaine émission bee passé xam naa ne mënu woon àgg ndax question yi dafa ma perturbé woon dafa jaxasoo sama bopp ba sama nopp yi réy ma yaakaar ni ci sabar laa nekk ci ambiance rek te nekkuma fenn fu mu fii yow da ngay xaar lu bari allo oui ça va waaye sa question lan la woon ah ok ki woote léegi moom nee na weeru koor kase lay julli moom du julli Tamxarit Tabaski sax bu nit ñi xëyee war a dem julli ji du dem julli ji Korite nee na du xëy julli moom daal koor bu jotee mu teel a yow fajar daal di julli def lu ko neex yam foofu kase bu yow nga xam ne ni amoo koor yow ma fi yam amoo koor àdduna amoo koor Sénégal amoo koor fekk sa koor nag Macky Sall mënu kaa nangu ndax kii dañu wante dëgg nit ki lu tax ngay bàyyi ba weeru koor kase di julli foo ko teg man mi di wax yow weeru koor kase daay julli mais dafa baaxul man yàlla daf ma bëgg daf maa jëlal mais nit ki boo nekkee nit ah kenn bërgëlu la kenn jëlalew la kenn classé la kenn ignoré la nga nekk nit di def lu la neex si àdduna bi dañ ko bàyyi ayca yow sa question yow sa question lan la daal li ma la wax raay bi léegi moom bu la raayee fóon bi d'accord léegi moom bu la raayee lan ngay sentir loolu day yàq sama weeru koor ba weeru koor dañ ci war di seelal d'accord dëgg la léegi loolu wax nga ko sa yaay dem nga ba sa yaay waxoo ko soxna si bëgg ay conseil moo tax ma sol sama daal ñëw ba fii yow nga am sa yaay am sa baay am sa maam am sa nijaay am sa xarit am seen waa koñ am say noor noonu moo la gën a mën a conseiller lu baax ah seen chef de quartier mi fa ñëpp ñu ngi seen koñ lii yow demoo ba si ñoom nga ne ma si man ngay ñëw léegi de toute façon raay weeru koor ndagan na Macky Sall mun na kaa nangu ndax raay boobu loolu mu takk la seede yàlla yaa ngi comprendre. joxe ay conseil moo tax nga toog fii noonu. waaw jox ay conseils yu bon kon nag jox ma samay conseil boobu mënul la nga ne jox naa la daal loolu daal laa mën soxla léegi xam nga daal léegi da nga jug nga dem jugal. man maa ko def sax yow ñii ñëw ci yow xaw ma luñ gis te yow da mel ni arc-en-ciel nii dof laa ko séq. laay yow da nga gis sama da ngaa paas di da ngaa paas yow ba fii yàq sa paas yàq sa énergie moo fi ñëwee li nit ñi di wax. moo tax ma ñëw waaye yow nit ñi. conseil ma la tey conseil ma la ëllëg maa moom samay conseil maa moom samay conseil ma la tey lu ko. kii dof la wala la moom dof laa ko séqal wala lan laa ko séqal. conseil ma la tey conseil ma la ëllëg maa moom samay conseil. jéeg ma xam dof nga sa kàddu kenn xamul lu muy juróom. maa tey rayagu ma la. awal ni fi sama jinne ma fi nekk awal yu bon par force la rek bon dof sa ñàmpe sa garfage bu ñàmpe boobu moom ak ñàmpe ñax bee yam ray na ma lan laa di bu gis sax cameraman kaay fóon ma fii kaay ray na ma de sama bëgg tuuru na sama bët bi waay tey émission fii la yam waay yasa damoda kanja paila gina ceebu jën amatul 2 heures damoda yasa kanja keccax gerte tuufe namme acake brochette pizza